xam nga bi ma naan mbiru Burkina coowal Burkina bi léegi nag bi ma gisee PM tey mu dem Burkina dafa am lu liyee PM ak Burkina waaw te dafa amaat loo xam ne ginnaaw bu demaatee Burkina ba noppi ba wàññeeku loolee ma waxoon ni dafa war a xew te xew ba bu xewee tamit moom dafay wax ni nañ ko bàyyi mu dem Burkina fekki naataagoom xam waxoon naa ni tamit doomi ndeyam bii di Bart nañu xool tamit moom it digganteem ak Bart moo ko bunge ba ca avion ba ne ko tey maay sa doomi ndey bu la àdduna bi yëpp ba woon man mii maa lay kiiwal mooy coowal Burkina bi ma wax ne la lële sax taxutoon may wax lancement la waaye dëgg-dëgg yëf yi na mu demee ñu wan ma ko sëñ Xaadim loolu yàlla bu mu am amiin loolu moom bokk na ci yi nga xam ne tey bu ma doon taxawu PM saa'iratan wa baatinan billaahi lazi laa ilaaha illa huwa ak aljuma ji sëñ Xaadim loolee laa koy njëkk a fànkal waaw te lu ñu gën di dem rek may gis loolu di raam di jëm ci moom loolu ba lii gisagoo ni fànk nañ ko sëñ Xaadim man bi ma koy wax rek nangam ak naam gis nga tey PM dem Burkina falaa budda sëñ Xaadim dafa am yenn yoo xam ne sëñ Xaadim ni mu lay dikkalee mi ngi mel ne bi may wax naan ma dafa am lu fekk Amadou Ba mu tëdd mu ne ko yaa war a wóotu diw mu ne ko waaw président Macky Sall mu ne ko waaw mu yëkkati ko ba tànkam laalu suuf mu xar jëmmi ji ñaar yenn gàllankoor yooyu noonu ak la ma yeewoon ne ma nangam bu ko defee bu ko àdduna bi yëpp doon boycotté mooy gañe waaye bu ko deful it bu ko àdduna bi yëpp doon wooteel du gañe te ñu gañe koo gën a sedd la koy dali yooyu yu ni mel dafa bëri sëñ Xaadim ci yoo xam ne raw xaan bi daf ñu koy wan ñu di ko gis waaw te it ñu di ko tiit te it su ma doon ñoom ñu fànk ko loolu amaale na solo insha allahu rabbi sëñ mooy lu waaye musu doyul waaw mi ngi noonu boobu ba tey sëñ Maam Cheikh mi ngi wax ñu si tegi suñuy bët ci li nga xam ne sëñ Maam Cheikh mi ngi koy wax waaye Fall ba tey damay desandiku ci lu waaye mus lu doyul muy wàllum muslaay gi ci wàllum nomb yi nga xam ni ba tey fi mu ne nii ñi nga xam ni jot nañ ko jëfandikoo ñoom xam nañu waaye man Fall li ma yéem te ma fàtte woon la ko laaj ci révélation gele mooy nomb gii nga xam ni ku xool foog ni ñaari nomb la te benn nomb la nomb gii lan mooy kii woon dëgg ndomb bi am ñaari gémmiñ waaw foo ko fekk nag la nekk ca jëmmi ndomb bi moo doy waar est-ce que waaw nga xam ne bu nekkee benn gémmiñ rek day xaw a doy waar moo tax mu nekk ñaari gémmiñ doole yi nag la ma ca ëw te def ko ca nag moo am doole boo xam ne su ma ko tëyee rek dina xam ak bind bi faw ñaari gémmiñ rek lay am mooy day am ñaar yoo xam ne tey comme nii li nga bëgg a laaj comme nii mooy tamit ak bu ñuul bële waaw nga xam ne tey mi ngi nii bii parce que li ne fii la sëñ Xaadim waaw benn nomb la waaye waaw ak bii waaw parce que li ciy dem la sëñ Xaadim moo waral moo sabab benn ndomba la waaye day am ñaari gémmiñ am na nu muy demee nag bii xam nga bii ci kaw la ne bii nekk ci kaw doo def nii waaw da nga koy jiyoole waaw mën nga koo jiyoole sëñ Xaadim bii tamit kazalika sëñ Xaadim mi ngi noonu léegi ndomba yi loolu la li ca jublu nag mooy musluwaay mais nag boo nee musluwaay moom yi nga mën a lim rek ngay lim waaye lépp li jëm ci wàllu kaso jëm ci wàllu shayatin jëm ci wàllu agression yi xew jëm ci wàllu ay paaka jëm ci wàllu yooyu noonu sëñ Xaadim waaye dëgg sëñ Xaadim li ko war te li ci nekk doo ko mën a kii doo ko mën a wax doo ko mën a lim da ngay codé rek ndax làmmiñ moom dafa xaw a yéeme wàlla sëñ Xaadim te rawatina nag dëkk bu naqaree waxtaane moo tax lu ma wax ci lii ñu di ko yéem la ma ca codé te du ma ko tudd te mën na ko te boo ko tuddoon am ñu ko weddi sëñ Xaadim looloo tax ma yem foofu sëñ Xaadim li ñu waxul moo ëpp li ñu wax waaw li ñu wax ci ndomba bi liñ ci waxul moo ëpp waaw mi ngi doonu ba tey dañuy desandiku ci wàllu muslaay gi muy saabu yi nga xam ni daa weex tàll la def saabu yi te ñu xam ni sëñ Maam Cheikh Fall saaboo mi amoon na ci boo xam ni li ci ëpp da doon marron yii mu doon ñuul am yu vert mais tey ñu ñëw gis fi yu weex tàll yooyu saabu lan la waaw loolu saabu jalbu bi la dañoo gën a yokkaat jalbu bi pour mu gën a am doole moo tax ñu jël saabu jalbu boobee defaree ko pour mu weex noonee mu weex waaw parce que li tax mu weex nag sunguf yi ca jëm xam nga dafa am ay ndimbali yu weex ak yeneen yi ma ko de yoo xam ne sunguf soosu dañoo weex tàll waaw xam nga dafa am yenn yoo xam ne tey sump bu sax ci xorondom boo déggee ñu ne séeréer sunguf bu weex du ko maye ñu ñuy tooñee sunguf bu weex du ko maye parce que li waral loolu na mu koy jëndee la ak garab boobee nga xam ne tey sëñ Xaadim dafay nekk garab gi tumuranke waaye noonu lay yéeme li ci nekk lépp sëñ Xaadim moo tax nag mu nekk sunguf boo kii boo xam ne saabu boo xam ne tey toorkal la jal bu rek lu waay yóotu ci diggante këyit ak diggante am ci diggante dindi sa umute ak tëju waaw loo yóotu jot ko ba noppi mu am bayre
moom la sëñ Xaadim mooy bi nga xam ne tey 5995 wal xaytu alayka mahabbatan min ni dana ca nekk ak aayee fatxu yëpp ñëw ca ak yeneen yu neex ak ay lim yu bari ci alam nasara waaw ak yi nga xam ne tamit li ilaafi Quraysin tamit ay lim ma nga ca sëñ Xaadim parce que wa amanahum min xawfin allazi arhamahum min jooxin yàlla mi leen di jox dogu mburu wa amanahum min xawfin ba noppi jox leen may leen jàmm bu ngeen ko xampee ndax sëñ Xaadim booy bëgg a lekk ba mu yàgg nga gis doo ragal ba nga koy bàyyi daw wala yaakaar naa ne boo sàqamee du wan du kii bëgg ko wan na moom du àgg waaw parce que li ko waral nag mooy jàmm xoolal dëkk yi nga xam ne tamit am na guerre gis nga sëñ Xaadim ñenn ñi te lu ñoo lekk kon nag jàmm moom ku nekk da koo war a mën a ñaan moo tax fitna ku koy taal sëñ Xaadim boobu da ngaa xamul da nga koo xamul wala da ngaa demul ci dëkk bu am guerre wallaahi waaw kon jàmm rek moo jig Sénégal ñu koy gën a ñaa maanaam wax ni ñëpp nañu kii daal solidaire sëñ Xaadim suñu biir ku gis lu la jaaxal rek teel a la informé waaw teel a la informé loolu la ñuy jàppale buñ ne suñu renseignement généraux rek doyut waaye bu ñu ne nangam rek suñu police rek doyut waaye buñ ne suñu gendarme doyut na Sénégalais bu nekk boo gisee ci quartier wala gis si barab wala gis si nangam lu la jaaxal rek sëñ Xaadim teel a la alerte waaw mi ngi noonu am nañu mbégte lool vraiment ci waxtaan bi waaye ba tey dañuy desandiku ci li nga xam ni moo di chifaawul misaan bi muy garabu kàttan gi nga xam ni day yokk sa kàttan ci wàllum sëy ak yeneen yoo xam ni mënees na ko ñàkk lim muy yemul kase ci kàttan waaye bare na loo xam ne da koy faj ci ci yarami doomu aadama waaye li ci ëpp solo mooy kàttan gi comme ni nga koy waxee dafa am solo loolu ci kër ñi xam bëgg nañ ci ak nee nañu bi ñu daan jël ak bii dafa am ak wute gi mooy bii dafa gën a fort waaw parce que sëñ Xaadim loolu la ndax looy gën a kii rek gën a am temps wu gën ko defar la manqué woon ca bee nga mottali ko ndax mbir da ngay xat-xat boo xam ne léeg-léeg mooy waral lenn li nga di def fukk muy dox waaye boo demee ba xaw a gën a am jot nga gën koo jekk mën nga jël téeméer yëpp def si téeméer lu ñu def téeméer nag bokkul lu ñu def fukk loolu moo ci nekk na ci garab yi moo tax yu mujj yi gën a am doole am na koo xam ne tamit garab bi nga xam ne tey ñax moom ma la wax nga xam ne day dindi colopathie nga xam ne tamit cancer ba ci nangam ba ci li nga xam ne hémorroïde la ak yooyu muy biteel ba bi ma ko joxee it dafa daal di yónnee ku xoromu la nag xam naa jaañ la sant wala ndooy mais dafa wax ne soxna Aram man sëñ bi baa jaawalewut yëfi hémorroïde de laa ko wax waaye dafa mel ni garabu kàttan la ma jox waaw parce que damaa fanaane yëg sama bopp ba bët set ma ni ko noonu la lépp loo xam ne ndax hémorroïde ci nit wala yenn tawat yi ci biir mën na sabab doomu aadama bi mu néew kàttan rawatina hémorroïde moom day néewloo góor kàttan lool kon loo xamee ne nag jëfandikoo nga ko mu baaxaale ci nga yëgaale sa bopp xamal ni mi ngi tàmbalee traité hémorroïde boobu waaw moo tax ma xamal ko ne ko nag waaw te biteel boobu la nga xam ne mooy fajaale cancer mooy fajaale nangam yu bëree bëri waaw muy day raxas waaw ba ci ren bi aussi également waaw moo tax nag di boole ñaar yi reen bi ak kii bi moom beneen affaire la moom waaw boo jëlee reen bi ba noppi mu wàccee suukar si fajal la yeneen ndax moom 41 jàngoro da koy faj ci nit mais soo ci boolee nag biteel boobu nga xam ne nag mooy ñax moom ma wax moom dafay am doole lool ci doomu aadama bi Sëñ Xaadim dindil la lépp loo xam ne gàllankoor la ba noppi tawat ndax amul benn jàngoro bu doomu aadama di am moom nga boole ñaar ñooñu moom di ko traité woo te doo gis ni moom boo demee ci docteur ba du la wax ne la tawat ba da gisatuma ko wala ma ngay wàcc bu dee suukar la jabet bu dee nangam la bu dee nangam Sëñ Xaadim lu mu mënti doon ba cancer colopathie hépatique B ak lu mu mënti doon ba ci ay góom yoo xam ne dafa tëwoo wér waaye bu dee góom yi nga xam ne nag xas na ba tàmbalee feeñ ci yaram bi moom ba def ay corte dama koy wax ne que pour pommade bi nga xam ne tamit anti corte lay doon pour pommade bi waaw pommade ba waaw nga xam ne ci lépp base noir lu noir la loolu nag moom ngay ciy boole pour mu defal la tawfeex nga boole waale ci saabu bi pommade bi des na fi saabu yi tamit kazalika ba ci parfum yi waaye ba ci cuuraay Sëñ Xaadim yëpp a ngi fi insha allah ba ci frotté misaan bi waaw ba ci frotté misaan bi waaw ñu ngi fi Sëñ Xaadim insha allah daa gën a am doole waaw du manqué boo demee bay bëgg a jeex danaa ko defaraat waaye damay yokkaat yëf yi ba mu gën a faj gi gën a kii parce que damay xaw a ñeewante waale ñi nga xam ne tey dañuy traité wu ndax fu la 7 fois doon traité yëf yi danaa fexe ba jéem ko defee noo xam ne tey 3 fois yi mën na la ko traité waaw parce que doole gi mooy waral loolu parce que ñeewante poosu nit ñi
waaye ñeewantal yenn kii ak yooyu. ndeysaan waaw mu naan liggéey yàlla ci jaamu yàlla yi. loolu tamit da ciy bokk waaye Fall. fu ñuy tëjee. laataa ñuy tëj. muy butéel bi nag. cangat bi nga xam ne sëñ Maam Cheikh. da koo defar tey laataa muy tëdd daanaka. jeex na tàkk. te ñi ko jëfandikoo woon boobu ba tey ñu ngi woote waat ngir amaat ci cangat googu. muy cangat gi nga fi présenté woon nit ñi defoon ko ci butéel bu rafet ba rek Fall cangat boobu mbokk yi nee na nan mën a def ba amaat ak kañ lay amaat ba xam yaa ngi ci bind mi ba tey wala.